halul habibi yalla nek ci soppe ba ibni abdullahi kay doomi abdullahi sayyidina kadi sunu sang salatu kafin teraluk aji fegal kafahum kok fegal na len kullahum matin mbolam ay tis yalla mi nga xamne mo fegal gaay bax yoyu lepp luy tisam jaxare yalla na saxo doli teranga soppem bi nga xamne moy sunu soppe doomi abdullah te modi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alal mushaffa'i yalna nek ca kañu nangu am tinom yowmal hashri ci bisu pang ba fil kurama ci way teddña salatu shafin teraluk aji safara shafahum kok safara na len min dasisatin ci ay wor ak pexey bakkan yalla mi nga xamne mo safara gaay bax yi bañu taggo lepp luy pexey bakkan yalla saxal ci yonent bi teranga yonent bi nga xamne bis pencé mom rek mom la yalla jaglel ramu magma taxaway bi yag ba nga xamé ne nit ñi ag nañ ci bi ñu doon jiital yóbbu sawara it nañ ko def waaye taxawaay bi moom sàppi na leen ñu àkk yonante bu ne mu joxe aw lay mu ko tee mën a tinu ci kanam boroomam su boobaa nag yonante bi rek mooy ñaan yàlla yàlla àtte nit ñi ci penc ma ndax penc mi tas ñee jëm fañ jëm ñee jëm fañ jëm loolu mooy ash-shafaa'atu al-kubra mom yonent bi rek lañu ko jagleel ramum bokut ak mom nak mom yonante yi ak gaay bax yi yalla may na len ko halal lasi yalla nek ci ka nga xamne fadluhu ngeenelam la yantahi bu yam du day talu abadan mukk salatu hadin teraluk ay jubal hadahum kok jubal na len listiqamatin jëm ci ay jup istiqamatu rek mom la jamu istiqamat yalla mi nga xamni mo gindi gaay bax yi bañu saxon ci ak njub bi rek biti yalla na doy teranga yonente bu bax bi nga xamne ngeenelam amu fu mu yam halal mukarrami yalla nek ca kañu teral khayrul khalqi te ngeen ci minde fi kullihim wa kep ci ñoom salatu mughlim teraluk aji doylu lo jasahum kok fayna len khayratin ngeen ji ay yu yalla mi nga xamne ku ko soog mu jox la ba nga doyal te mo fay gaay yu bax yi ngeen ci tay yalna saxal terangam ci ki nga xamne da ko soog mu teral ko def ko mu gën ci mindef yépp yépp alayhi yalna dole nek ci mom abqa salatin gën ja desi ak teral bi salam and dolu ma han dolu sen mahan mbole sen ñom ñaar fi alihi ci ñom al ghurri ñi ay sang turan mbole sen kul awqatin ci yépp waxtu yalna yalla dolle saxalal yonent bi teranga ak jam ye gëna sax gëna sel te boole ko ak mbokam yu bax ya nga xamne ñoko gëmoon ala sahabati yalla nek ca sahaba ya wa sadat ak sang ya kullihim wa kep ci ñoom ridwanu rabbil aradi ngërëmal borom suufi wa samawati ak asamani lam wees lepp daroon baamu julli ci yonante bi ñaanal ko teranga ak jàmm ñaanalaale ko ay mbokam ak sahaba mu daaneele nak sahaba yi ak mboolem
ña topp ci ñoom di jéem a roy ci ñoom ba ci sang yu baax yi nga xam ne ñoo tax mu def xasida gi ak képp ku yàlla baaxal rek ba addinay tukki ñoom ñëpp lay ñaanal yàlla mi moom asamaan yeeg suuf yi ak képp ak lépp ak fépp mu saxoo leen a dolli ngërëmam ba faw faw foofu la qasidatu xuqal bukaa yam booy jàng nag way wu njëkk wa xuqal bukaa u xala saadatin amwaati moo fay nekk waaye rexa woyefal tin ja mel ne kuy wax xuqal bukaa u xala saadaati namwaati noonaay tax way wa du ëpp ba tey nga seetlu ne booy jàng ci biir bu dee mool bi ma yor da nga di gis ab baat ma bañ koo indee nam ko indee mbaa ma bañ koo maase nam ko maase dama jàpp ne ka doon bind rek moo ca juum képp koo xam ne rek déglu na xasida gi mu ñaanal ki ko doon jéema leeral ci waxi wolof ngën ji njëgalu yàlla ngën ji yërmande yàlla te ëpp la ci cépp tawfiix joo xam ne ju yàlla jaarale la ci sëriñ bi fii ci àdduna ak fële ci alaxira ci daraje yi moom sëriñ bi def xasida gi radiyallahu anhu wa nafaxana bihi amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin